Tócala. Mátela, voy a ocupar. ¡Eh, salí! Bonjour Adiana. Adia, pourtant, il y a une nuit. Ça va faire nard là. Ça va, y'a un chien. Bonne écoute, j'ai jamais donné à ton fils. Mais là, vous regardez. Faut y aller. Sama solo kayak demi gen, kalau main solo di tokfi, kamu nari bosan cerita gue lagi, mau jam lah. Lo saya nyuci. Mie aja. Aja, udah ngefatin di mana sekali fala. Aku belum dam. Aja lima lagi kelar ya harus gue. Sekarang kamu lima malu juga lah aja. Mi ak li mo gis nga bis bu mo taxé buntu aljana nga wara ñew li da ngay dug no da ngay liggéey pour dug fa parce que xamna né ak ni mom do dug mais lamoy sa problème non bien affaire mo jaxal. Ngari dal a ñaarel dal baxna ci kër quoi deug yalla kën sa leti dang ko dindi ni dewon na ci de bu won na la ko wax dama won am kersa rek xaw ko ma ci ray de ci ñaarel lisa par faasa isa ni mu ko ma ci méré amutuma problème parce que da nga don yor ben jafar. Mu mera la nga don salivater te legui ku la ci mere nga dem ci gadja dess te ma sha Allah mom instant yi mom mang ci jamm bu baakha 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 tal na sama bop tal nañ ma te ci kima jigeni mom wax deug yalla ma sha Allah mom may defar nak ci da li moy aljina deug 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 ben jabar musiba la de ay yalla baama legi mom lu way def ba bu la nexe nga mer fa ngay jëm bu la nexe nga fanan fa safuma parce que ñaari galan la yar fi bu nexul bu la day nex. Sani hay fere du yag sani hay fele munu yag sa lolou ko fop
fa nga jëm nak bu la nexé nga fanan fa bul sax ñëwati ali bu ñu xam nak bul fatane dama la ouf bor la rogante la wa ki tamit limako may eppul mais ki il se prend pour qui Pourquoi vous avez fait la pression pour la vie? Pour quoi? La salle de bain. Pourquoi vous avez fait? Non, rien, laisse tomber. C'est juste que c'est mes documents et aussi. T'inquiète, laisse tomber. Non, vous avez. Ça y est, vous avez fait. Désolé. Si vous avez fait la pression, t'inquiète, désolé. En tout cas. Qu'est-ce que vous Je te trouve magnifique. Merci. Donne-moi les compliments en fait. Tu es machallah. Ok, on y va. Bébé? Oui, yoga. Je veux qu'on nous waxtan rek. Yow lu xew wadjam? Ci xam nga man dañ ma daan yedd di nan ma entre jëkër ak jabar. Après amour, souter mo ci téggu ak jappalante. Attends, yow Lisa lu nga defati? Ah ah, man def ma dara dama. Non non. Loy li watal ni? Dama la nopp rek moy fay ci kala bi li wali mëno baye ba dem marché ba ñëw nga dog ma wax ah bañu waxtaan rek ah d'accord li da ngay gaaw nga dem bala ne suture dafa baax comme par exemple buma joggé France ma ñëw fi rek numu la suturalé dawma di directement ci nit yi mais après yaq nga ko dé lolu après la parce que dama la tax même pas 24 heures après nga yaq nit wa manam yak nga ko quoi da nga def lu bax yegul après amour sutura oublie la faté balante ak faté men mi ngay gëna instant vu que man def na ñaari yo tam nga wara dag ma wara fay sama bor def nga ñaari lan amour ak sutura quoi ma sha Allah dama bëgg lool kay Sénégal bi yëp xam na ci légui xam nga man c'est que yo bibé xam nga man mu nekké feulé sama yaay daf ma daan jangal kessé après minissa yow da nga jang ma sha Allah wa ma sha Allah li la moy ce problème lissa li nga bëgg wax do ko wax mo gën ngay rumat nat ni num démé non da am domaine yo xamné man jangumako bu baax comme togu ban matière to la togu mom bibi dafa nak rek ma expliquer dafa nak mom parfa dafa togu may fo xam nga xalé ak magam dañuy fo may fo di nan kay ay xorom bi da ëpp di nan ka togu bi da la wet que man peut-être mën nako baña gisé non man mën na toku tek sax mën na toku ma tek mu lek mu ne muy jema fayantou
Mais de toute façon, il n'est jamais trop tard. Je pense qu'il est temps, Madame Diang. De toute façon, jigen da loloy sa première ki. Lo mën te mën lenen lenen. Togg nañ ci bok.
ay sama bébé yalla mo sutural ha madam wa sama yaay mu jangal ma la koy waxe ak sama ay capri sama gemen bu reuy ci kër gi lu nekk ma wax ko fi ku togu yek may critiquer lu mu togu dina neexu saf na xorom da upp diw len man ma deugur fitna ha deugur fitna Lisa Anissa Magne Aya ça va do nuyo waxma lolé Anissa Magne nda tay man ak sama chéri dañ décidé won dañuy def grâce matinée ak xéñu nosu ñu nos motax dal tay ci tagul ci kër gi togguñu ni sa kër gi bo fi dalé say 2 ans de mariage ci musu fe kep yow xalé bu xonku ciur ju dogo nga né yaay kep ciin ah ah ok kon légui da ngay ni no sen nos ci luma yegul ñeñ ba sour da ok may sey sey ma sey sama sey na nga génné fadja taxawaru ji après ñun nos ñu nos ñeñ ba sour ah kon tay da ngay don nos sour nañ da yow de suma néla di ngeen namu nos li takko téré waaw ay waxe xol de ah okay batay jure ko nula nexe ya genn taxawalu ji motax ñun ñu no suñu nos xamnu won sax di nga ñew heure bi nak ay taxawalu rek fajar nga genn lolo konté yow xana xamone sama taxawalu bi ngay tuddu sa lamine bi mo la fi ba yow man suma geje taxawal do to le ndif bi xana xamo lolu ya ngi mer de xarit ah d'accord jele ko num la nexe ma sa nak bo xole bo xol dama amul lumay wax ak yow nda sour nañ joko majo joko len du mag yow gis nga fi suma amé lumay wax ak kenn zal la ah zal lum ci zal deppul ci ni man ma décidé ay grâce ma ti nek nos ki de zal bi ubi gemi nam moy man doto ma jarati dara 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 ci kër gi ay yalla zal lum ci toral ka ma dem xolé lum koy wax Yewé xam la la bëgg xamal nga wax sa lista mu dof mi nan la mëna xeyé genn nek sama activité deug deug so ba ngone ñew naan ko ana sama añ eh fi mënuma fé calmé wu ana añ bi lan mo leen téré togg añ mën nga dal wala mëna dal lista lum lo lista néna tay da ngeen na xey no sét nos ko légui da ngeen ma écarté ci kër gi bokuma ci kër gi lista la réré mir nak démé wu non tay dañu naaji yow fekk mu xawa tar ci la xone grawul ñu commandé ñu mu duñ lek lu man fa yow fa nga jugé sax yow di fa lekale parce que xamoon nga ñëw bi zal ba may adja ba tay di sey ci kër gi ñu nekk dag ma mësa gis ma genn lekke all yow musu am motax nga wara comprendre zal xama wax ji lan la mon discours bi sa duma fi nekk di bëndante yow di ñaarante yow comme tay yow ne nga kilifa nga te da nga engager say responsabilité len nak na tuti na ko xamal kër gi ku gëd na yobale biram ta sa dépense nang ko assumer ba ma seuk li ngay kay dir lu wax lool adja yow lay waxal de tut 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 tut
dug na ci goute de jëli sami jiguma de bam ñëwé ba légui ci ay tolof lay nek non pour li rek li motax ngor yalla pour bañ jigen di la yor yalla ñu yalla mussel ci goor bi dem sey parce que li ni mom erreur wessu woko te yalla baxna ba sax ba sama keur la nek lolo ma jappalé mais tolof yi dina jeex jey grand